xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jaajëfal nañu leen bu baax a baax ci ànd beeg Buzz 221 HD ni ñu koy defee saa su ne rek di leen indil ay xibaar la ci gën a fës mën nañoo wax na nag jamono ji ki nga xam ne moom moo di Macky Sall bàyyeegul waaye itam teggeegul tànkam ci mbugal gi nga xam ne mi ngi koy amal ci sénégalais yi donte na sax nekkatul président bu Sénégal. ndax foofee ca Maroc ki nga xam ne moom moo di Macky Sall porte na fa plainte benn sénégalais boo xam ne nag jamono bi nga xamee ne tase naa ak moom la mu ko wax du leen lu dul jàpp ne mukk jafe-jafe yi nga xam ne teg nga ko sénégalais yi ak deretu sénégalais yi nga xam ne nag naan nga ko bul jàpp ne da nga ci mujj mukk loolee waral nag coow doxoon ci seenu diggante moom ki nga xam ne moom moo di président ba fi woon daan mbugal li nga xam ne nag moom moo di sénégalais yi porte plainte ndaw soosu ginnaaw coow lu doxoon ci seen diggante rawatina ki nga xam ne moom moo di Marième Faye Sall ak ndaw soosule nga xam ne moom moo yëkkati kàddu yooyu jëmale ko ci njiitu réew ma woon kon Macky Sall donte na jeu politique bi nga xam ne moom moo nekk ci Sénégal bàyyeegu ko waaye itam bàyyeegul di mbugal li nga xam ne nag moom moo di sénégalais yi kon nag Macky Sall nekkul koo xam ne ku ñu war a yóbbuwaat la foofii ci Assemblée nationale wala ay nitam yoo xam ne ñi ngi koy dar ba tey ngir dem bëgg a dem ca li nga xam ne nag moom moo di assemblée nationale ku ne xam na ne moom jamono ji moo nekk tête de liste bu taxawallu Sénégal lii dëgg-dëgg wax ji nag kii nga xam ne moom moo di Macky Sall dafa jot ñu jëli ko def ko li nga xam ne nag moom moo di mandat d'arrêt international ñu jëli ko indi ko fii nga xam ne nag moom moo di ci réewum Sénégal lii nga xam ne xew na fi depuis 2012 ba 2024 bii muy ay jafe-jafe yoo xam ne nag sénégalais yi dund nañ ko waaye lépp mu teg ko ci nasu bakkanam ci bëggum nguur rek ak jaay doole moo taxoon mu ko doon amal loolu lépp dafa jot tey ñu jëli ki nga xam ne moom moo di Macky Sall ndax lii dafay bëgg a ëpp yow nekkatoo président ci réewum Sénégal ba pare bëgg a continuer di note li nga xam ne nag moom moo di Sénégalais yi ci kàddu goo xam ne gun la wax rek nga bëgg a porter plainte tëj doomu jàmm foofee nga xam ne nag moom moo di ca Maroc nekk na loo xam ne lu doy waar la nag ki nga xam ne moom moo di Bassirou Diomaye Diakhar Faye war naa jël li nga xam ne moom moo di responsabilité am